mbokk yi internet yi nga xam ne yéenay seetaan NDC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm ñu di seetaan suñu vidéo bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal nga mën koo gaaw jot mbokk yi tiis bu metti moo dal fii ci Sénégal di ki démb ginnaaw accident bu metti boo xam ni am na fële ci yoonu Kaffrine bi ba ay bakkan yu bëree bëri wat ca ba naan lu toll ci ñeen fukki nit ñàkk nañ seen bakkan ak téeméeri nit yoo xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañu loolu moo waraloon sax bi njiit réew mi di yëgee loolu daal di jël dogalu def dëjub ñetti fan yoo xam ni ki tey ji lay tàmbale ci altine bi moom njiitum réew mi sax daal dina fay dem ak ministère de transport ak yeneen i kilifa yoo xam ne ñoom ñoo seqaam langue politique bi moom na bi mu fa demee ànd ak premier ministre ginnaaw bu mu seeti jee ñi nga xam ne ñoom ñooy malade yi hospitalisé foofu noonu ci hôpital bu Kaffrine daal leen di masaw bu baax a baax moom nag daal dina yëkkati ay kàddu xam ne daal ni ki tey jii dinañ amal li nga xam ne mooy conseil ministériel waxtaanee ca lépp loo xamante ni mooy jur wàllum accident yi tali bi lu mel ni oto yu màggat yeeg permis en point yu bëree bëri daal nar nañ ko waxtaanee ni ki tey jii ca conseil interministériel bi nar a amal moom ak ay ministres am moom président de la république loolu la xamle waaye tamit Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides moom nag daal dinay joxe ndigalu bi tey jii ñu jàng alxuraan fépp ci biir réew mi waaye daal di ci yéene ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan foofu ca accident bu metti boobu ca Kaffrine loolu mooy ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides waaye tamit ñuy xaar Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidiane moom tamit tey jii nar naa am kàddu yoo xam ne nar na koo yëkkati waaye ci turu Serigne Babacar Abdou moom moo nar a yëkkati kàddu yooyu ci turu xalifa général Serigne Babacar Sy Mansour ndiki tey jii nag la nar a am bu 10h30 jotee incha allah xalifa général des Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour ñoom ñëpp daal ñuy fësal seenum njaal daal ak di bokk ak Sénégal yëpp métti bi nga xamante ni moonu gane ni ki démb muy accident bu méttee métti boo xam ne ma nga amee fële ca diwaanu Kaffrine ñaari biis yoo xamante ni ñoo bëkkante ginnaaw bi nga xam ne ñi nga xam le ni benn bii pneu moo toj mu fekk ci beneen bi mu dur jëye ji muy lu méttee métti loo xam ne daal dal na ci Sénégal yëpp moo tax fépp ci biir réew mi ak bitim réew rek ñi ngi fësal seenum njaal ku ci mel ni Macron président ba France moom nag daal dinay def benn tweet di jaale sénégalais yëpp waaye tamit di leen masaw bu baax a baax a baax naka noonu tam sunu gayndey Kalidou Koulibaly ci turu gayndey Sénégal yëpp moom mi nga xam ne mooy capitaine bi naka noonu tamit Aliou Cissé ñu bëree bëri daal ñoom ñëpp ñi ngi fësal seenum njaal waaye di masaw sénégalais yëpp ñu ñaanal rek yàlla yërëm ñi ci faatu waaye tamit di masaw ñi jële ay gaañu yàlla fëgg seen bopp ba delluwaat seen njaboot incha allah way leen di abonné fii ci NDC TV Sénégal ndax dafa jotee lépp lay xibaar yi wér te wóor yaa ngeen jëf